toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. waaw lu waral point de presse pour man lu ndaw la te sama collègue yi jaar nañ ci mooy ñun dañ nekk ay victimes si biir lu ne am ñoo xam ne su ñun ñii dañ leen torturer ñii ñu blessé leen am na ñoo xam ne ay seen bët yàqu na si ñii nekkatuñu góor ñii lu mat 85 personnes wala 84 personnes dee si ñu gis ay gars yoo xam dañ ñëw di politiquer suñuy mbir ñu bëgg leen wax ni ñun yónni wuñ kenn mënul wax suñuy tur ndax ñun deewuñu ñii dee am na ñu leen toog ñu am na ñu organiser ñu leen mën a waxal lu ñu métti ak lu ñu bëgg ñun ñu ngi koy wax quoi ñu ngi koy wax te état mu ngi ñuy dégg su nekkee loi amnistie boobu moo tax ñuy wax ñoom placé wuñu pour waxal pour wax si loi amnistie bi parce que bu sénégalais yi di jóg di jàkkaarloog Firawna Sall ñoom gisuñu leen woon sénégalais yi combat bi Diomaye ak Sonko dañ leen ne na seen xel dal parce que nekkul benn mouvement wala benn njiit religieux wala keneen moo ñëw taxaw si kanam pour xeex bi sénégalais yi jeunesse bi ñoo jóg ak suñu yaay yi ak suñuy mbokk yi ñoo jóg taxaw def bouclier taxaw jàmbaarloo Macky Sall ba mu jóge fi te sénégalais yooyu ñu ngi fi ba léegi lu ñuy wax si loi amnistie bi ñun comprendre nañ état bi inquiétude yu mu am tax tey loi amnistie bi tey suñ ko interprété wul ñu ñëw dindi ko pour man chamboulement day am te crise dina am ci dëkk bi te ñun faluñu woon président Diomaye pour mu nekk ci crise dañ ko fal dooleel ko pour mu defar Sénégal te ñun gis nañu ñoom ñu ngi ci voie boobu noonu ci voie de développement boobu noonu mu ñu woon ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp parce que ñun jeunesse bi gis nañ ni ñëpp xam nañ ni Sénégal amul woon modèle économique te tey jii ku jóg xam ni Sénégal tey ku jóg jeunesse bi ñëpp ñu ngi delluwaat ci tool yi di bay ñëpp ñu ngi jéem a teg ay projet ñu ci amuloon ay projet ñu ngi teg ay projet état bi di leen financer ñun victimes yi nag fu ñu jaar bëri na yaatu na fu ñu jaar gudd na yoon bi sori woon na mais gis nañ ni état bi mu ngi ñuy bàyyi xel te ñun laaj ñu leen dara suñu àq ak suñuy yelleef parce que ñii ngay gis fii nii am na ay opérateur économique am na ay chef d'entreprise am na ay commerçant am na ay étudiant ñoo xam ne tey seen jàng dafa yàqu mun naa fi wax ku doon wax léegi lu mel ni RDV Malak moom étudiant la buñ ko jàppee tëj ko lu mat 1 an ci kaso bi bàyyi ko am na lu bëri lu mu yàqule am na ñoo xam ne tamit loi amnistie bi comme ni ñu ko waxee woon concerné wu leen avant la loi amnistie bi majeure partie ñu nekk fii ñii def nañ 6 mois ñu ci gën a ndaw ñeneen ñi def nañ 1 an te majeure partie lu leen jàppee mooy manifestation non autorisée trouble à l'ordre public loolu xam nañ ni Macky Sall moo am lu mu ci laxas am lu mu ci dugal rek mais loolu nekkul woon délit Sénégal taxaw jàkkaarloog sa état ne ko man lii nga bëgg a def d'accordum si loolu du délit du crime kon tey jii majeure partie bi suñ leen doom àtte pour man dañ leen di bàyyi dañ leen di relaxer parce que seen peine tëdd nañ ko moins de 3 mois moins de 2 mois am na ñoo xam ne sax waruñu leen woon jàpp dañ leen war a indemniser kon tey ñun loolu la ñuy xaar état bi mu ñëw ñu jàpp band yi ak sàcc yi ñoo xam ne ñoo dem rey sénégalais yi ñoo xam ne ñoo dem torturer sénégalais yi loolu noonu dañ bëgg ñu dem torturer sénégalais ñu ngi leen di gis ñun xam nañ leen suñu leen wooyee mun nañ témoin ñu nekkoon ci commissariat bi duñu torturer diñuy jàpp di ñu teg yéen ñun xam nañ leen suñu wooyee ñun pare nañ pour témoin di wax tam état bi ndax xelam dal te xam ne ñun bouclier bu ñu nekkoon démb ak barki démb tey lañ ko gën a nekk loolu lañ am pour wax ko pour rassurer suñu état bi rassurer sénégalais yëpp ñun tey lañ gën a taxaw pour jàppale état bi yaa ngeen ko waaw tournée bi comme nu ko sama collègue bi waxee tournée bi ñu ngi koy waajal ndax ñun tey jii mun nañ ne 14 régions ak département yëpp am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñun organisé wu nañ te am na ñu fa nekk ñoo xam ne tey am na ay séquelles yu ñuy dund kon ñun war yoon la ñun ñuy dem gëstu leen xool ñoom lan la ñuy dund ñëw mettre leen relation ak état bi ñu jàppale leen ba seen inquiétude yooyu ñu am mu deñ loolu moo waral suñu tournée bi du leneen du tournée pour dara mais pour dem jege suñu mbokk yi ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ba ñii nekk ba Tamba ñii nekk ba Ziguinchor ñii nekk ba Kédougou ministère yi fii lañ nekk ak affaire yooyu ñun ñoo nekk lien bi di dem ci ministère bi di leen wax lépp lu ñu am ci ay blessures rek yëpp ñun ñoo leen koy doxal ci état kii bi kon yoon la ñu dem xool leen ndax lu leen doon doxal ñu leen faj prise en charge yi avancé na wala avancé wul looloo waral tournée bi quoi. Référence TV, la chaîne de l'innovation.